asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mawlaaya Cheikh Aydara Mbakke ku la sopp bëgg la lool, ku ñuy wax Cheikh Awa Balla Gueye imaam moo lay nuyu di la siyaare di la sargal tey bég ci yow. déglu naa daal sa yenn waxtaan yoo xam ne nii lii di ak tooñ daal mooy bañ koo tasaare ak di ko néewal, ndax dañuy dund ci jamono bu nga xam ni danoo mar lool waxi dëgg, xiif ko lool. maa ngi wax ci émission bii ma paase ni sëriñ bi de danoo woo nu nangul ko ñëw ànd ak sunuy bëgg-bëgg. nettali nañ nu ba tàyyi baaxuk sëñ bi ak jagleeg sëñ bi, mu mel ni sax nag loolu moom jërul yàgg, ndax ku waa gi ñu woo mu bàyyi bokkam bàyyi ñéppam di ko wuy si la, jëratul nga naa ko kooku la woon nii la baaxe nii la mel. noonu rek doy na. li des kay mooy luñ nuy doyee. lu mu nuy doyee daal mooy thème bi war a lëmbe jamono fii mu ne. lan la sëriñ bi wax donga yi ak lu nu war a def. loolu yi mooy thème bi àddina soxla. nit ñi xiif ko mar ko lool, te saa boo ci duggee di nga xam ne nit ñi xiif nañ ko te it bëgg nañ ko. ku ci dugg de di nga xam ni fii la nit ñi nekk léegi. loolu yi nag dama la caa séen waxtaan wi neex ma lool di ñaan yàlla yàggal la fi lool te wéral la lool, sàmm la lool, bari sa daraja ak sa wërsëg ak sa fan wu gudd, nga am ngërëmul tey ak ëllëg ci ñi ngay liggéeyal Mawlana Cheikhul Khadim Mawlana